awuzu billahi mina shaytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi leen nuyu yéen ñëpp mbokk yi ku ci nekk turam ak santam. tey nag bëgg waxtaan tuuti ci Moustapha Diakhaté sorti woon bi mu def defe naa yéen ñëpp dégg ngeen ko bi mu naan ay waajuram nan la ko waxatee sax bëgguma sax jaaraat am na fu mu ko waxee daal fu xaw a doy waar par rapport ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne waajuram ñoo ko gënal waajur yonent bi am na nu mu ko waxee daal tellement dafa choquant right kalamu donc ci loolu la ñu bëgg a waxtaan tey incha allah di nuyu ñëpp ñaanal ñëpp jàmm. Bon ñu xaar gi ay dugg si tuuti ñu gën a dugg waaw waaw incha allah waaw donc waaw ñu tam ñu commencé après gars yi daje waaw cheikh bi nuyu nañ la nuyu gars yëpp sama leader mondial sama cousin comment tu vas di nuyu gars yëpp Kalamu Njaay waaw ok léegi ñun ñëpp dégg nañ lii Moustapha Diakhaté wax léegi li ñuy njëkk Arona Gueye nuyu nañ la li ñuy njëkk a wax mooy defe naa nit moom parce que ñetti point laa bëggu waxtaan ñetti point mooy moom li mu wax est-ce que c'est justifié ou pas moom peut-être li ko wax loo I don't know Bushman d'abord yaa li mu wax deuxièmement dan la ko sénégalais yi déggee ak troisièmement ban jàngat lañ ci mën a am xam nag ci ban ordre laa koy indee mais bon Aboubacar Ka xam nga donc daal noonu la daal misal ne Moussa Sy donc premièrement moom Moustapha Diakhaté wax dëgg yàlla duñ leen fàttali kal la ba nañ ndax star la quand on dit star mooy koo xam ne buy wax ci télé bi ci rajo bi nit ñi dañ koy bàyyil nopp dañ koy may nopp ok donc moom du n'importe qui mais nit la tamit nit la boo xam ne du n'importe qui j'ai dit nit bu matul boo xam ne du n'importe qui ok donc domaine am aussi xam nañ ni du diine mooy domaine am politique lañ ko xamee ci politique lañ ko xamee donc mësuñu gis mu jox ñu benn aaya wala mu jox ñu dara ci kii bi Fatouma Badji xam nga mësuñu ko dégg ok donc li ñu gis daal mooy moom ci politique lañ ko xamee bon ñëw na nag ci contexte politique boobu mu expliqué ba wax li mu wax noonu ba wax ci ba dugal ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne moom ay waajuram xam nga gënuñu waajur yi rasulullah sallallahu ni mu ko waxee daal quelque part mënu ma jël ay moom mais moom daal waajur rasulullah gënuñu waajuram et tout bon loolu la ko nit ñi mën a comprendre rek xam nga léegi nag xam naa bon man li ma jàpp mooy dafa am fu mu jëlee wax ji dafa am xadis boo xam ni ñaari xadis yoo xam ni dafa am benn sahaaba bu ñëw ci après rañaan bi la normalement mu ñëw ne yaa rasulillah sallallahu alayhi wa sallam sam papa fan la nekk instant parce que papaam dee na bu yàgg quoi comme ni ñu doon laajee doomu surtout kii doomu Waraqa bin Nawfal comme ni doomam bi ñëwee woon rek ne fu sam papa nekk mu ne bi ma rañaane gis naa sa papa mu sol ay yëre yu weex yu rafet xam nga ay mu sol yëre yu rafet yu weex xam nga bon boo doon wax doom ji ne gis na papaam àjjana quelque part xam nga donc même chose keneen ñëw laaj ko sama papa fan la nekk mu ne ko sa papa ak sama papa ñoo ngi biir safara mu ne ko sa papa ak sama papa loolu xadis bi moo ngi ci muslim ci imam muslim la nekk ok moom moo ko rapporté ok léegi beneen bi aussi ñu ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñëw na li ñu wax ne xadis yu leer la xadis xam nga muslim ak imam Bukhari ñoom ñaar moom ñoo nekk ci kaw par rapport saxiix right beneen bi moom nan la demee mu ñëw fekk rasulullah sallallahu alayhi wasallam muy jooy ñu ne ko lan ngay jooy mu ne dafa ñaan yàlla pour yërmande pour yaayam Amina Allah bañ loolu lay doon jooy
xadis la bu leer dam leen laaj borom xadis yi spécialistes yi ñoom oustaz yu bëri nañ fi ay spécialistes xadis ngeen laaj leen ñoom nañ leen wax ok man li ñu liir loolu la ñu rapporté ok léegi nag beneen bi aussi bii moom ci siira bi la ci siira bi am na benn jour rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ngi ànd ak sahaaba yi ñu dox ñuy dem ba mu yàgg xam nga boobu moom en tant que kii yu armée bi ñu dox ba mu yàgg mu jàdd fenn après mu ñëw ba ci benn bàmmeel mu toog muy jooy yu metti foofu après sahaaba yëpp di jooy ba seen sikkim yi tooy nee nañu ñu ne lan moo waral loolu ci bàmmeelu yaayam la nekkoon Amina ci bàmmeelam la nekkoon xam nga donc li mu doon jooy waxu ko xamuñu ko donc xam nañu daal donc duñu dugg ci ay détails yooyu par rapport ak loolu en tout cas jooy na fa mën na am nam yaayam mën na am loolu mën nañ ko connecté ak xadis bu njëkk bi on sait jamais ok léegi nag ñun loolu mooy li xadis yi wax loolu mooy mais ñun en tant que nit xam nga nit mënoo bëgg nit ba pare koo xam ne dañ lay dafa ñëw pour sauver la koo xam ne moom la ñu def mu gën a baax ci adduna bi mu nekk modèle pour adduna bi yàlla mu ne kii modèle la ci yéen ba pare ñu war a wax loo xam ni moom bu ko déggoon dina ko naqari moom dina ko naqari tey ji bu ma toogoon ñu ne kenn ne ma sa yaay moo gën yaayam moo gën sama yaay mais même bu nekkee dëgg bu dum parce que nit la même bu nekkee dëgg bugguma ko dégg bu ma ko wax daf may naqari xam nga donc am na wax yoo xam ni am na nit koo xam lim la defal koo xam dafa na doon sauver nga dara dem safara mu sauver la am na wax yoo xam warul génn sa gémmiñ nga jëmale ko ci moom am na yoo xam ni xam-xam la yu amul bénéfice xam-xam boobu ñu xam ni yaay yonent bi fii la jëm wala fële wala kii mais ban bénéfice la ñu amal amin ban importance la am amul importance léegi loolu mooy xadis bi léegi alxuraan bi am na ay la ñuy xool ñu xool alxuraan bi bon man ñaari aaya laa ko accès ci ñaari aaya baada auzu billahi min asheytaani rajim mu ne bismillahi rahmaani rahim mu ne huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi mu ne ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubinin mu ne Allah mu ne moom mooy ki nga xam ni dafa yëkkati ci les ummi yi mooy les illettrés mooy arab yooyu waa Quraysh waa arab yi mu génn ci ñoom kenn koo xam ni kenn restel révélation mooy alquran bi di leen purifier di leen jàngal livre bi ak wisdom ak xikma ak wisdom n'est-ce pas mu ne en effet dañoo réeroon quoi ils étaient dañu pour ay nit yu réer lañu yu réer lañu woon quoi xam nga mooy avant loolu di am ay nit yu réer lañu woon c'est-à-dire pour résumer pour ngeen comprendre Allah dafa ne bon xam naa bon yéen a ma gën a jàng man damay jéem a débrouiller te li may def tamit mooy jéem a fexe nit ñi di kii ci alxuraan bi di ci intéressé wu xam nga mooy fan laa ko teg mooy wala qad yassarna alquran li zikri yàlla li muy yombal alquran bi pour zikri comme ça ñi ñu bañ a jël rek ñëpp am war a am accès ci alquran bi def naa kon ba loolu moom laa si jublu la xam nga mais nag bon dañu waxante dëgg du ñun ñoo war a joxe ay fatwa joxe ay kii ak li ñu mën def mooy ñu def ay imam wax boromi xam-xam li ñu wax ñu indi ko rapporté ko du suñu xam-xam na leer ñun qualifié wuñu pour dugg ci yenn yi xam nga ñun amuñu xam-xam boobu qualifié wuñu gars yi ñoo ñu gën a jàng donc ñun li ñu mën a def rek mooy dañoo gis ni ñu bëri ndeysaan ñoo xam ne dañoo jàng bay bëgg a dee yenn saa yi ñun dañuy def live sax ñun ñu ëppal leen ay vues xam nga loolu déjà loolu dafa grave du yoon ok donc daal pour revenir ci aaya bi yàlla moo ngi ne dañoo ñëw ñoo xam ni dañoo réeroon ñu yónni rasulullah sallallahu alayhi wasallam pour mu guider leen yàlla mu ne en effet dañoo réeroon quoi xam nga c'est clair que ay nit yu réer la ñu woon donc ñu indi leen kii pour ñu guider leen ok léegi donc li ci amal solo par rapport ak contexte bi mooy ay nit yu réer la ñu woon avant rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ñëw ñoom dañoo réeroon léegi beneen aaya bi ma kii nii mooy ban mooy suuratul jumaa
yàlla mu ne auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim mu ne tanzil al aziz al rahimi mu ne li tunzira qawman ma unzira abaauhum fa hum gaafiluun n'est-ce pas loolu la mu ne c'est une révélation bu jóge ci Allah mooy rahim mooy mu ne soow mu mën a avertir ay nit yoo xam ni seeni maam seeni papa ak seeni maam ils étaient pas avertis maanaam kenn yónnewu leen yonent depuis Ibrahim ak Ismaël foofu la yonent daggee foofu la affaire prophéthood foofu la jeexee ci waa Quraysh donc ñoom même li ñuy aj Makka ak yooyu kii yëpp ñoo ngi ko jëlee ci Ibrahim alayhi salaam moo tax ñoom amoon nañu ay idole autour de la Kaaba mais still ñoom ñoo ngi topp li ñu hérité woon ci Ibrahim par waa Jurhum ak waa Xuzaa bi ñëwee et tout xam nga après bon Ismaël marié ci ñoom mooy arab ñi jóge woon Yémen bien sûr ñoom après installé wu foofu you know ba mu ñëw ba 20e génération ñoom Adnan xam nga bon parce que Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam entre moom ak Adnan c'est 20 générations il paraît ba ñoo ñëpp ils étaient pas yàlla mu ne seen forefathers yi seen maamaati maam yi seen maam yi kenn avertiru leen donc ñaari aaye bu ñu ko toppee lan la ñuy wax mooy mais est-ce que du am problème la am na benn affaire bu ñu maîtriser wul lu tuuti lu ñu maîtriser wul parce que hadis bi ak aay yi dafa mel ni dañu xaw a contredirante quelque part mooy ñoom kenn avertir leen te yàlla mu ne amul fenn fu mu yónniwul kii yónniwul yonent yoo xam ne avertir nañ leen donc ñoom est-ce que c'est de leur faute quelque part comme que ñoom la nécessité ñu yotte te lii tamit ñoom sax anyway rasulullah salaam duwaawu Ibrahima la duwaa Ibrahima la bi muy tabax Kaaba gi moo defoon duwaa bi pour rasulullah ñaanal arab yi et tout moom la ñaanaloon donc affaire bi ñëw right donc pour dire que tout simplement bon mënuñu dugg ci domaine borom xam-xam yi ñoo mën a gérer man li ma def mooy lire quoi te ñaari ay ñoo léegi nag dama koy bàyyi ci loxo borom xam-xam yi ñoom ñu tojal ñu wax ñu bon entre xadis yi ak kii fa lañ koy balancer am na nag ñu jot a wax ni ay le mot abi sama waa ji Mar Mbodj maa ngi lay nuyu au passage am na benn kii bu ma yónnee dem benn kii bu ne par rapport ak le mot abi nee na bu ñuy wax papaam muy wax sa papa ak sama papa safara lañ jëm moom il faisait Rasulullah sallallahu il faisait allusion à son oncle parce que moom orphelin kii moo ko yar papaam ki ko yar papa la koy woowee parce que moom xamul papaam avant mujj la papaam génn àdduna loolu tamit thèse boobu tamit day taxaw ok comme que nag loolu yëpp dem na li ñu fi wax yëpp léegi ñun ban bénéfice la ñu amal par rapport ak suñu jaamu yàlla suñu yokk suñu imaan yokk suñu amin amoo lu ñu njëriñ benn instant mën na am njëriñ mais am na lu ko ëpp njëriñ bokk te réglé guñu li ko ëpp njëriñ pourquoi ñuy dem ci li gën a moyen am njëriñ pourquoi Moustapha Diakhaté ngay jël exemple boobu alors que y a des millions d'exemples yoo mën a jël pourquoi nga si kii ok et puis ngay waxi benn affaire de mœurs ngay wax te normalement affaire de mœurs nga ciy boole Rasulullah sallallahu alayhi wasallam manque de respect la pour man ça c'est d'un deuxièmement léegi sénégalais yi nag léegi nañu waxante dëgg ñun tamit suñu biir Moustapha Diakhaté moom lañ yàpp du dëgg ñun ñoo yàpp Moustapha Diakhaté bon man j'essaie d'être juste tout le temps damay gis gars yi yenn saa yi ñu may saaga fii parfois lan la gars yi par exemple ma ni Ousmane Sonko lii par exemple ma dal ci Ousmane Sonko ci dara gars yi di saaga ce que vous ne comprenez pas c'est que daloon naa fi ci kaw sëñ Modou Kara am na ñoo xam jàppal nañ ma haine boobu dal naa fi si kaw Cheikh Béthio am na ñoo c'est normal aussi man wax blâmé wu ma leen man maa dal seen kaw sëriñ c'est normal gars yi mer parce que tamit pas-pas dafa fort dafa kii ci nit quoi am ngëm-ngëm dafa kii ci nit boo waxee ci gain bi bu la mënul jot dafa lay saaga donc benn instant yaay encaissé quoi xam nga wala ñu yàppal la haine donc dal naa ci kaw fii keroog Moustapha Sy you know what I'm saying mais ils vont pas dañ may créer quoi c'est clair nañ ma saaga fu ma déconné fu ma leen ubbilee prof ndoolu bu ñu kii rek gars yi nañu profiter pour ñu bëri comprendre ñu loolu mais man dama ko comprendre quoi ok léegi nag pourquoi parce que li ma leen yàgg depuis temps sans commentaire man ak Iba li ñu yàgg a wax mooy lii moo tax ñu yàgg ñoo saaga même gars yi quand j'étais victime d'une tentative d'assassinat là je me rappelle gars yi naan talibé Kara yi la ñoo ko escanté nangam naa alors que c'était pas vrai c'était plus deep que ça parce que ñoom loolu la ñu gis right maintenant est-ce que mais ñooñu may cité fii waxuñu lu gën a garaaw li Moustapha Diakhaté wax
Mbacke yu fay xam ngeen Mbacke yu fay ñu dëkk Grand Dakar xam ngeen mais keroog lu garaaw la fi wax mais kenn waxul sénégalais yi kenn du wax ñun dañu défendre prophète bi chaque fois ñoo ngi défendre prophète bi rasulullah sallallahu alayhi wasallam dañ koy bu ñu waxee jëmmam rek ñu wax dara si jëmmam rek oustaz yëpp jóg nga religieux yi nag soog a jóg ñoom ñëpp commencé taxaw di wax ok mais bu ñu laalee rasulullah la mais bu ñu laalee nag message yu rasulullah bi ñoom lan la ñuy def fii gis naa oustaz yu bëri di wax mais bu ñu laalee message maanaam xadiisu rasulullah sallallahu alayhi wasallam nit la woon comme ñoom moo gën ci nit yi moo gën ci nit yi mais nit la nee nañ ko yow rasulullah sallallahu alayhi wasallam benn mission nga am mooy benn lettre la nga jox nga délivrer lettre bi foofu la yem li ci des yàlla mu ne moo koy gérer donc lettre bi gars yi lettre bi quoi moo am solo mooy alxuraan bi ak xadiisam yi mais buñ koy contredire di ko attaquer mais gars yi duñu wax dara mais bu ñu attaquer jëmm rasulullah bi naa rasulullah mais sallallahu alayhi wasallam nit ñi commencé di tëb di dal ok dafa xawoon connexion bi moo doon déconné donc de retour waaw li ma wax mooy li ma doon expliquer mooy bu fekkee ni ci kaw rasulullah salaa jëmmam bi ñu ne waa kii papaam ak yooyu mais kii rasulullah salaa bi mu génnee àdduna xoolal ñoom Omar Bay Xadaab ak ñoom kii ñoo ngi fële ak ñoom sahaaba yi ñoom ñoo jëm réglé nan lañ koy remplacer xam loolu boo ko defoon Sénégal ñu ne yaa bon kii moom génn àdduna ñii dunia bi la ñuy gis nangam xoolal génnagul àdduna sax amin suulaguñ ko sax Ali ibn Abi Talib ak Al Abbas ak keneen ñoom ñoo doon gérer corps bi ñoom Omar Ben Khattab ak Aboubacar ak ñooyu ñoo ngi fël di rester jamaa bi di gérer jamaa bi di gérer ñoom ansaar yi ñoo ngi wax nan lañ koy remplacer kan moo koy remplacer ñoo ngi lijjanti affaire politique ñoo ngi réglé politique quoi loolu boo ko defoon Sénégal ñu ne ñi ñoo bon parce que ñoom comprendre nañ ne mais mission bi moo ëpp importance mais mission boobu nag la ñuy jalgati chaque jour Sénégal rasulullah sax day wax lii gars yi indi la le lu mu kii gars yi changé ko te kenn ñemewul wax biir Sénégal boo waxee sax ñu ne la non yow ibaadu nga wax fële non yow murit nga moo tax non yow tijaan nga moo tax non laayeen nga moo tax wala lële nga chaque fois c'est tout le temps la même chose ku mel ni par exemple Oustaz Omar Sall mais dama gis gars yi di ko saaga chaque fois à part nag bu duggee affaire tarixa bon loolu man sama nekk aussi moom ak kii la du ma fa nekk défendre quoi que ce soit bon affaire tarixa whatever parce que sénégalais yi pour deal ak ñoom aussi il faut nga xam nooy wax ak ñoom right benn instant alright mais dafa am lu bëri gars yi dañu dem ba léegi moom bu waxee sax yàlla nee na gars yi rejeté ko quoi léegi lan koy jugé par rapport ak benn jour mu attaqué woon seen tarixa du ñu xool non attaqué woon na sa tarixa mais tey jii yàlla moo wax loolu la wax mais gars yi di dal ci kawam di ko créer quoi mais pour lan mais ba pare di ko saaga mais keneen ñëw yaa rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax lii ñoom ñu wax leneen ñu ne ñoom ku gisul diw seen sëriñ doo dem àjjana te yàlla waxul loolu ci alxuraan bi waxu ko fenn gars yi mënuñu indi fal fu ko yàlla waxee amul comprendre nga mais dañ koy wax Sénégal pourquoi parce que ñooñu dañoo am mbooloo ki ko wax dafa am mbooloo ñoo xam ni maanaam gars yi dañoo ñeme yàlla ragal alkaati xam nga comprendre nga dañu ragal yàlla dañu ñeme yàlla ragal alkaati léegi nag Sénégal boo waxee toujours ci yenn kii yi tamit mais nag bon na leera fu nekk tamit fu nekk am na ñoo xam ni duñu mës a jalgati da ngay dem nga nekk tijaan am na ñu loolu mooy àdduna en fait dina am toujours ñu déséquilibré ay extrémistes mais am na ñu équilibré tijaan yi murit yi am na ñu déséquilibré am na ñu équilibré comprendre nga laayeen yi fépp foo dem donc entre parenthèses man dama naan sax gars yi dañoo war a toog autour d'une table maintenant ñu équilibré ñi qu'il soit murit tijaan ne gars yi def priorité xeexal diine bi nañ ko def priorité moo gën parce que ay combat yu ndaw yi ku nekk di kii sa morom mais gars yi Iblis dafay toog di déglu yàlla mu ne Iblis daf ñuy gis di ñu déglu foo xam ñun gisuñu ko dégguñu ko qu'est-ce que vous voulez que Iblis ñun ñoo ñàkk fulla ñun ñoo ñàkk fayda mais Iblis ñàkkul fulla ñàkkul fayda mission moo ngi koy dox moo ngi ñuy jaxase ci politique bi moo ngi ñuy jaxase ci religion bi moo ngi ñuy jaxase surtout ci affaire tarixa ak ay pas-pas chaque fois mu ñuy jaxase maintenant la solution mooy ñi équilibré nañu ànd les extrémistes tamit ànd loolu kese moo mën a nekk solution pour man bu nekkee tu sens que tu es équilibré nga xam ni man mii kat murit laa mais sama mbokk yii li ñuy wax sëñ Tuubaa waxu ko comme kii saaxo moom jàppoon fi dóor yu métti yooyu
jàpp ko dóor ko fi amin tiital ko fi et tout xam nga wala ñeneen ak ñeneen bu nekkee tijaan la ma xam ne am nay extrémistes ci biir xam nga mais ma ànd ak ñoom nga xool par exemple biir ñaseen yi par exemple ah da ngay gis ñi ànd ak par exemple Mamour Insa du ñu bokk point de vue ak ñi ànd ak xale ñu naan yow da ngay dem yow ci naar bi ngay tarbiyo naar bi nu mu tudd ça encore chéri kii bi keneen kii jox gars yi wér fàtt naa turam mais dañu dem ba naan xool même ci biir ah day am ay problème nga xam ne loolu œuvre Iblis la quoi Iblis mooy dugg foofu di jaxase maintenant il faut que les gens se ressaisissent bu ñenn ñi ñemee wax ci yenn yi ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mais ñun ñoo leen ko may beneen bi mooy bon les kémites yi am na benn boy bu réew bu indiscipliné kooku moom bu ma nekkoon Sénégal dama koy defal bagage loolu leer laa la wax wallahi nag laa wax kooku bu ma fa nekkoon daf ma jaaxal man boog daf ma jaaxal mais kooku Moustapha Diakhaté li mu wax devant benn boy bu tudd Diouf Kéemaan xaw ma nee na taalibe Cheikh Anta Diop la wallahi billahi mais yonent bi lay saaga di wax yu ñaaw ci Aïcha yu ñaaw Diouf Kéemaan la xaw ma lan ngeen bàyyi ko foofu muy traîner mais dem naa ba pour porter ko plainte laa la wax ndax li muy saaga yonent bi mooy kii nu mu tudd encore Lamay Sène Lamay Sène moo booleeg benn gendarme ma woo gendarme bi pour wax ak moom bon moom xam na ma sax ndekete xam nga ma ko eggaliwu moon procédure bi quoi je l'ai appelé te kooku naa ko porter plainte lu leer laa leen wax pour bu gars yi réagir man naa ko porter plainte personnellement naa ci def li ci war a def pour lan la pour donner un exemple aux autres quoi parce que man mën naa nangu benn tubaab toog fële benn kii mais nga toog di saaga suñu yonent bi biir Sénégal ku ci bëggul lu la leer wax ma yónneel jalu sax loolu jalu dafa ñaaw sax wax yi muy wax dafa ñaaw wallahi dafa ñaaw jëmale ko ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam ku mel ni ñoom Pofrima ay Pape Omar Fall ñooñu noonu ay nit yu bon yoo xam ni dañu taxaw di manquer respect à notre cher prophète ba pare di traîner biir Sénégal ay chéatine yu bon amin ku ñu kii grawul quoi koo xam ne ñun mënuñu si dara mais ñoo xam ne xale yu réew indiscipliné mais pourquoi loolu te tey ku fi laaloon sëñ Touba gars yi rey leen dañ lay rey ku fi laal keneen dañ lay rey lu tax xale yu xamadi yooyu naan ay taalibe Cheikh Anta Diop la ñu xaw ma lan naan taxaw di saaga yonent bi sallallahu alayhi wasallam biir Sénégal ba pare ñu nekk biir Sénégal pourquoi ça mais nañ leen yóbbu justice parce que Sénégal waruñu sax fajal suñu bopp c'est clair mais dañ leen porter plainte ñu yóbbu leen justice te man naa leen porter plainte personnellement maa ko promettre fii naa leen porter plainte et li ñu wax yëpp dama ko denc lépp laa denc te loolu naa ko jox justice bi dama doon xaar ñëw Sénégal mais je vais le faire le plus rapidement possible parce que xamante beeg réewande bi il faut qu'on leur donne une bonne leçon il faut que ça soit clair aussi c'était juste une parenthèse pour ngeen bàyyi xel ci booy kémite extrême y a des kémites équilibrés quoi am na kémites yoo xam ne ils sont équilibrés xam nga mais comme ni ma doon wax sànq ci kii am na booy yu xamadi ay affaire vaudou la ñu gëm ak yooyu mais au lieu ñu yem ci lu ñu yaram dañuy saaga chrétiens yi di saaga musulmans yi parce que les religions yi ñu importé whatever du ñu manquer de respect tout le temps il faut que ça soit clair quoi que loolu moom mu dañ fi quoi xam nga bon pour revenir donc lenn mooy mën a am bu fekkee dañu bëgg honnête ak suñu bopp mooy képp ku dal ci yonent bi gars yi nañ la yóbbu justice nañ la yóbbu ci justice bi ñu kii képp nag laa wax képp ok léegi nag bon ñun ñooy xoolaa après loolu est-ce que nit ñi tamit dinañ ñeme kenn nekk par exemple Mbàkke wala ma nekk Ñaseen wala ma nekk Siyeen wala mu nekk lu mënta nekk mu ñëw wax ju ñaaw ci yonent bi est-ce que ñun dinañ ñeme porter kooku plainte tamit bu nekkee mënuñu porter ñëpp plainte parce que bu ñu demee ci juge bi tribunal dañu ubbi téere bi ñu démontrer mais aussi il faut que ça soit clair am na si yoo xam ne aussi gars yi bu ñuy wax il part dans un cadre privé foofu tamit il faut que ça soit clair par exemple Cheikh Béthio dafa daan ñëw def ay affaire am privé ay cantam lay def cant privé woowul kenn ne kaay sama cant ku fa dem nga dégg fa dara mais moom c'est privé mënul tooñu la moo xam mook boromam la mais bu ñu jëlee ñi koy teg sur l'espace public foofu la problème bi nekk il fait un truc privé nañu waxante dëgg donc boo ko wax tamit yaa koy tooñ benn instant
ak ñiy jël information bi di jël ci biir néegam ci biir santam génne ko ci biti ñooñu ñooy les plus grands fautifs donc nañ def leen def mais tant que ñoo koy def dans leur privé ñun suñu yoon nekk si mais buñ ko tegee sur l'espace public c'est en ce moment-là que nous devons réagir ba pare ñu wax ak gars yi justice bi wax ak yenn website yi nga xam ni musiba yi ñoom ñoo koy rapporter tamit chaque fois bu ñu waxee benn musiba ñoom ñooy ñëw pour jaay seen website yi pour am xaalis pour am ay vues pour cliquer comme ça Google fay leen mais lépp lu bon ñoom na jàll l'essentiel parce que xam nañu Sénégalais yi sensationnel mooy di yëngal donc ils vont tout faire pour que Sénégalais yi cliquer ils mettent parfois même des titres yoo xam ni tu as envie de des titres yu incendiaires yoo xam ni tu as juste envie de cliquer ci affaire fekk ñoom loolu rek la ñuy wër loolu mooy seen objectif loolu kese la ñuy wër donc ñooñu tamit il faut ñu wax ak ñoom bu nekkee changement la ñu bëgg biir Sénégal foofu la ñu war a commencer bu ñu bëggee yàlla yërëm ñu nañu commencer di régler le côté diine bi nañu régler loolu ba pare la ñu régler li nga xam ne yàlla du ñu jëppi ñun Sénégalais yi loolu tant que amul président bu ñu fi mën a indi mais tant que joolu nekk ci ñun jikko yooyu changé wul mais dañu sonal suñu bopp dañu waxat dëgg dañu sonal suñu bopp rek so dañu régler ces petits détails là soit dañ koy kii assemblée nationale kenn amatul droit dugg ci yenn yi mais nag aussi il faut mu leer Sénégalais yi parfois da nga leen di wax benn affaire boo xam ni mais ci téere bi la nekk mais ñu rejeté ko ne yow dangaa dal seen kaw pas-pas li nga xam ne nag téere bi moo ko wax kooku moom kenn mënuñu ko tere wax parce que yàlla la ñu ragaluñu kenn bu nekkee képp kuy weddi na nga ñëw nga indi argument ci téere bi yoo xam ni dina wane ni li nga wax téere bi du dëgg am na débat yoo xam ni tamit ñun du suñu débat man bi ma demee nekk rappeur wala may jàngi université de Dakar xam nga ak lu foo mënta jaar wala ma nekk ci tamambaalu ci mbedd bi moment boobu am na ñoo xam ne ñoo ngi woon dem jàngi diine mënuñu tolloo niveau ñoom ni ma concentré woo ci xam ay lan mooy cellule lan mooy orgue tissu lan mooy l'observateur d'Ampère wala lan mooy algèbre de Boole wala lan mooy COBOL wala amin lu mënta nekk ak lu mënta nekk ci xam-xam bi ma koy demee jàngi moom lan la jàngi woon xadis la jàngi woon xam nga moom lan la jàngi woon moom mënuñu bokk niveau mën naa wax nag dégg naa imam tel wax la le téere bale wax la le mais moom moo gën a nekk expert dañu wax dëgg loolu moo mën a nekk moom moo gën a nekk expert at the end of the day moom ak ay mbokkam expert bu nekkee ñoom ànd nañu mais après mbir mi day feeñ mais malheureusement Sénégal tout est compartimenté ku nekk da ngay wax par rapport ak sa pas-pas ñii dañuy wax parce que ahlu sunna lañ bokk ñoom par rapport ak xadis kii la ñuy waxee ñële par rapport ak murit lañu par rapport ak xasida la ñuy waxee ñële par rapport ak li leen sëñ Tuubaa sëñ Maam Maodo rapporte la ñuy waxee ñële loolu moo indi nag division bi bëri te ñoom ñëpp a bokk alxuraan bi ñoo bokk xadis bi mais nañu dellu foofu gars yi def ko base wax ji base waxtaan yi base lépp arabisants yi seetlu ngeen benn affaire yéen oustaz yi lay waxal xam nga nag seetlu ngeen benn mbir chaque fois xam nga kañ la leen di dégg yéen bu benn Omar Tunkara Omar kii bay professeur bi ñu kii yoon laa ba mu mujj yàlla na ko yàlla yërëm professeur Sangaré Omar Sangaré boobu dégg nañ leen bu baax yéen oustaz yi déggu leen oustaz yi nag bii pour yéen la quoi mooy ñi fi ñëw di défendre yonent bi ñoom ñoom Habib Sarr ñoom ñëpp ñi laay waxal mooy ñi nga xam dañ naan aar daara waa aar daara ñi naan dañoo aar daara ak ñooñu oustaz yooyu laay waxal déggu leen bu baax nag bëgg naa ngeen déglu ko yéen da ngeen a jàng ay intellectuel ngeen ci seen domaine mais colonisation dafa ñëw indi fi benn système boo xam ne yéen en arrière plan ngeen di ñëw en arrière plan ngeen di ñëw yéen doo leen bokk ci instance de décision yi tam doo leen ci bokk boo leen ci bokkee rek day fekk ngeen nekk sëtu Sëñ Touba wala ngeen nekk sëtu El Hadj Malick wala ngeen nekk sëtu Baye Niass wala ngeen bokk ci benn kii diine seen deret bokk foofu la leen di dégloo te yàlla xam-xam fépp la koy teg c'est pas parce que nit ki sëtu diw la que moo leen ëpp xam-xam am na ñu bëri ñoo xam yéen sax yéen leen ëpp xam-xam c'est clair mais pourquoi yéen mais fi ngeen war a nekku leen fa parce que premièrement mais 2021 seen xel ubbeeku na ba pare dem leen ngeen jàngi technologie bi dem leen ngeen jàngi français langue officielle bi français la dem leen ngeen jàngi ko
dem leen ngeen jàngi lépp lu aduna bi ni muy doxee mais jàngi leen ko ut leen benn waay bu leen di jàngal ak ngeen taalibe wala kenn ku leen respecté ku leen mën a jàngal parce que waruñu jël ay décision ci réew mi te yéen boolewuñu leen ci parce que yéen au moins yéen di ngeen porté yéen ak ñoom Oustaz Mor Kébé ñoom ñëpp yéen da ngeen di porté li waxu yàlla bi yéen a koy porté donc nan la ñuy jëlee ay décision te yéen kenn du leen woo loolu colonisation moo teg système boobu te yéen da ngeen di tombé ci piège bi tout le temps dañ leen di nax ci piège boobu tout le temps xoolal balaa ñu leen dégg rek ñu ne Moustapha Diakhaté dafa kii yonent bi ngeen soog a wax parce que dañ leen di nax fexe leen ngeen nekk assemblée nationale fexe leen ngeen bokk assemblée fexe leen ngeen au moins bu ñu leen wax non politiciens yi non mais ay intellectuels ngeen ñoom maam Abdou Aziz Dabakh mais man j'étais surpris bi ma gisee ne il avait lu Platon ñoom sëñ Saliou ils étaient des intellectuels yu yoon ay lire au moins tubaab yi xam mais en arabe lañ ko lire mais au moins li ñu doon jàngale philosophie ñoom xam nañ ko donc il faut ngeen comprendre loolu en 2021 mënul leen bokk ci yenn yi tant que jéemu leen def ay effort xam au moins kan laa gis mu kii ci loolu te moo tax boobu bi ñu ko jàppee bettu ma mooy kan moom mooy Imam Ndaw ak Mor Kébé ñaar ñooñu moom je vois que ñoo ngi def ay effort pour xam géopolitique xaw ma la au niveau international les réalités géopolitiques nu muy fonctionner et tout mais bàyyi leen affaire kii boobu toog ci ginnaaw rek bu ñu kee ñu leen di soog a dégg bu ñu laalee diine rek wala ñu ne laal daara yéen a ngi naan da ngeen defaan daara right mais mun leen nangu ngeen yor daara ba pare mais xale yi di traîner ci mbedd bi quoi loolu yéen a ko war a njëkk a bañ bu nekkee yéen seen daara moo ngi fonctionner yéen mënu leen kontaan mënu leen tant que moo ngi am benn xale bu nekk ci mbedd bi di traîner non yéen seen daara baaxagul quoi parce que ku ci nekk daan man moom sama daara moom xale yaa ngi jàng bu baax sama daara xool leen xale yi dañoo set wecc sama daara mais sa daara mënul baax tant que sa xale yooyu nekk sa biir daara seeni morom ñoo ngi ci mbedd bi di traîner ñoo ngi ci mbedd bi nekk gars yi gis ngeen waajal tamu di góor jigéen boobu te mu génn àdduna la xam nga jàpp nañ ko fi ak ay taalibe ñoo ngi exposé xale yi tant que loolu mu ngi am réagir leen mais bu leen sonal seen bopp seen mission defagu leen ci dara affaire daara yi la war a commencer moderniser leen ko ana yii di ñëw commencé na sax bu yàgg imam boo xam ni amoo PhD en pharmacie wala en médecine wala en sciences éco wala en kii ana yii di ñëw doo bokk ku ci kiiwul doo bokk du yéene ne alxuraan bi lépp a ngi ci biir alxuraan bi loolu la ñu wax ñu lu ñu wax rek ñu ne moo ngi ci alxuraan du loolu la ñu wax mais nee nañu borom xam-xam ne lañu tafakkur la ak tashkil right nee nañu 1/8 du Coran maanaam juróom-ñetti aaya bu nekk ñu ne benn bi tafakkur ak tashkil lay wax ok léegi tafakkur mooy lan ñu ne mooy science mooy méditation science tashkil mooy lan mooy forme ak structure mooy lan mais mooy technologie donc 1/8 de alxuraan bi science ak technologie lay wax donc bu fekkee ni yéen jéemu leen xam lan la technologie bi wax ak yooyu mais nan ngeen di mën a defee tafsir aaya yooyu bu fekkee ni yéen affaire boobu jàll na yéen peut-être c'est trop tard wareef fexe leen seen doom yi mooma bu leen kenn jiitu université Sorbonne bu leen kenn jiitu Harvard University bu leen kenn jiitu université de Dakar mais bu leen kenn jiitu tamit ci yéen xam-xam bi ngeen yor ngeen joxaale ko seen doom yi bu dul loolu doo leen bokk da ngeen disparaître parce que programme bi yëpp mooy yéen bés boo leen amee doole ci réew mi mooy ñi jëngu ci diine dëgg laa wax ne ñi nga xam ne waxuma ñi nga xam ne dañoo donn mais ñiy jëm nga xam ne kii ñu di def ci diine yéen bés boo leen réussir Iblis plan am yàqu na bés boo leen réussir rek Iblis plan am yàqu na mais Iblis nag yàlla mooy daf leen di dégg te daf leen di gis di leen dégg te yéen doo leen gis doo leen ko dégg mais alors qu'est-ce que vous voulez effort bi il faut ngeen def effort bi pour que affaire yi ngeen mën a bokk tout est compartimenté instance de décision yi fu ñu war a taxawee ki yéen da ngeen war a ñëw même waa église bi dañoo war a ñëw toog bu nekkee affaire Sénégal ay affaire kii Sénégal amul way non kii nitu église la fa non ñëpp a war a mën a toog parce que xam-xam luy nit dañu naan waaye chrétien bi bëggul njaaloo dañ naan adultère fornication musulman bëgg ko sàcc chrétien bëgg ko bëgguñu ko fen sa chrétien bëggul donc li nga xam ne mooy doxal Sénégal li koy doxal yëpp ñun ñoo ko bokk li koy yàq tamit ñun ñoo ko bokk bañandoo donc ñëpp mën nañ toog autour d'une table quand même mën nañ ñëw liggéey ensemble mais li may wax nii c'est pour que ñu xalaat ci génération future bi lan moo mën defar Sénégal
parce que tant que ñooy continuer nii ñu nekkee nii nañ fi nekk di saagante ci affaire Sonko ñu nekk suñu bilan ñuy saagante ci affaire benn sëriñ ñuy saagante ci yoo xam ne jarul sax ñu si saaga te ñun ñoo ñëpp a bokk ñun ñooy peuple bi. mais à la base la ñu war a leeral affaire ñu jox borom xam-xam yi ñu gérer li ñu war a gérer borom xam-xam yi yenn yi ñoom ñoo ko moom ñoom ci seen bopp yàgg naa ko fi wax bu ñu toogee ba ku mel ni man ñëw toog di wax ñoom war nañ poser seen bopp yenn questions yi. parce que la nature a horreur du vide ñoom ñoo bàyyi benn vide xool liveur yi léegi ñëppay live ñëppay kii ñi jàng ak ñi jàngul ñi def effort jàng ñu ñëppay live léegi ku nekk léegi tu as ton mot à dire loolu sax moo indi musiba Moustapha Diakhaté bi parce que wax léegi wax xam nga wax moo la ñu lu wax comme ni ma ko Iba doon waxee démb maa ngi ciy waxtaan ak moom may wax benn affaire bu am solo mu ne ma boye xam la mooy problème bi dafa amoon doole Sénégal benn instant du ñëpp a daan wax mais booy léegi wax bi wax moo ñëpp am accès ci wax quoi c'est pourquoi c'est devenu ce que c'est devenu et il a raison Iba a raison wax moom la ñu wàcce dooleem donc moo tax mu mujjee ñëppay wax ku mu neex nga jël léegi internet bi on a accès à son dafa mel ni temps ñu commencé rap ñëpp nekk rappeur parce que instrumental la nga teg beat bi après yox nga dóor c'est la même chose soo boo yoree sa téléphone mën nga def live donc c'est devenu facile donc ñëppay wax ku am xam-xam ak ku amul xam-xam xamatoo sax léegi fan la dëgg nekk fan la fen nekk parce que ñëppay wax à commencer par man dama siy boole sa bopp xam nga donc daal pour revenir ci affaire kii Diakhaté moom jéggulu na aussi te tamit benn affaire bëgg naa Sénégalais yi bàyyi si xel ñun lu ñu ñàkk am na ñu bëri ñuy réagir lii dafay wane que Sénégalais wax dëgg yàlla bëgg nañu yonent bi wax dëgg yàlla malgré li am Sénégalais yi bëgg nañu yonent bi tamit benn instant am na si ñi réagir bokk ñi nga xam ñoo ngi koy naqaru même oustaz yooyu xam nga da ngay gis ne parce que dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag c'est benn affaire bu baax la c'est quelque chose d'excellent quoi xam nga am na benn saxaama bu tuddoon Nuaym ibn Amar waa Bani Najjar waa Médine waa Bani Najjar fa la bokkoon moom da daan mandi chaque fois da daan mandi comprendre nga da daan mandi ñu koy dóor xam nga di ko saa yu mandee da ko ne quoi ñuy jàpp ko dóor ko ba benn instant Omar Bay Xataab mu ne radiyallahu anhu mais Nuaym mi waaye wax ko wax ju garaaw quoi xam nga mu wax ko maanaam rëbb ko quoi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne yaa Omar lan moo tax nga koy rëbb xanaa xamoo ni kii malgré li muy def dafa bëgg Allah ak yonentam bi ci xolam moom bëgg na Allah ak yonentam bi lu tax nga koy rëbb xoolal déjà loolu rek mooy nit ki bëgg na yàlla ak ni muy réagir yenn saa yi xam nga nu mu mënta réagir bëgg na yàlla ak yonentam bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam déjà loolu lu rëy la mais dama koy gis ci sénégalais yu bëri malgré que bokkuñu point de vue yenn saa yi gars yi dañu wax yu kii par ignorance wala dara mais au fond bëgg nañ yàlla ak yonent bi loolu moom da nga koy gis ignorance mooy seen problème le point bi may terminer mooy lan bon peut-être ça n'a rien à voir ak kii Moussa Diakhaté mais bëgg naa ko ci introduire amee saraxalaale mooy affaire école yi daara yi ak imam yi ñi nekk imam ak ay ñiy bugg école yi jàngale mais léegi Sénégal ku mu neex nga jóg rek ubbi sa école di mais amul background check quoi mais kenn du def recherche waa ji mooy kan fan la jaar est-ce que mës a nekk pédophile est-ce que mësu ko nekk ok mës a siif benn xale ñu suturaal ko est-ce que waa ji mës a mais ay xale lañ ko dénk donc nit mënoo ko dénk ay xale te xamoo nit ki mooy kan léegi daal waaye ba sama doom bi de daara bi la nekk waaye daara bu baax la de ñoom kay jàng alxuraan lañ fay mais yow ki fay jàngale iblis kan moo gën a maîtriser alxuraan iblis ci boppam laa mook sey jinne kan moo leen gën a maîtriser nañu alxuraan mais ñu choisir yoon bu bon donc nit il faut ñuy xool waratuñu mën a may ku mu neex rek nga jóg nga ubbi daara il faut qu'on soit clair ku mu neex rek nga jóg ubbi école loolu gouvernement bi moo ko war a gérer bu fi Macky Sall jógee bien sûr gouvernement bii di ñëw li may wax nii pour ñu préparer wu la pour ñii di ñëw après ñu sóoraale loolu moo tax ma ne lan le combat là ne doit pas être porté par les politiciens que ça ak ku mu mënta nekk nag combat bi na ko peuple porté d'abord après nag ñu teg suñuy affaire ne lii ak lii la ñu bëgg léegi nag politicien ki nekk président bu ñëwee nag moom mu ñu mën a appliquer loolu mooy wax ji. donc daare beneen bi mooy imam ku mu neex dañ ñëw rek ne diw de jàng na de rek ñu def ko imam mais n'importe qui warul mën nekk imam nañu wax dëgg ku mu neex rek nga ñëw rek commencé jiite
mais après ñu respecté koñ bi après ñu gis mu def benn scandale bu ñu defee benn scandale xam nga la moo tax mu am problème parce que dañu dem ba benn instant ñu ne mais imam yëpp a yem wala ñu ne bon ennemi diine bien sûr lan la ñuy wax dañu ñëw ñu ne par exemple ñu gis benn kii daara benn sëriñu daara mu kii benn xale ah Fatoumata nii daal mu kii benn xale benn sëriñu daara xam nga la gars yi def taalibi diine bi dañu ñëw ñu taxaw ñu ne waaye xoolal sëriñ yi li def dafa mel ne ma jox la benn exemple gars yi nu ñu yàqamtee gis benn jigéen bu muuru bu def hijab mu def naka sa dul noonu ñu ne xoola seytaane yi xoola muurukat yi xool day muur de xool ko benn ibaad lañ jàpp fële gars yi mooy kii wala benn pour discréditer alors que benn nit la un cas isolé la quoi léeg-léeg ñëw ñu ne ah ñëpp a yem pour yàq der quoi donc noonu lay demee sëriñ boobu def kii mais dañuy naan oustaz yi waaye fii bul wóolu benn oustaz ba ñoom ñëpp ay escroc lañ wala bul wóolu benn parce que day am ñett léegi nag ñii def lu baax mën nañ nekk 50 kenn def lu bon médias yi ki def lu bon la ñuy yëkkati ci kaw muy teg suñu bët ñu defal na ñun ñëpp ay def lu bon mais lu ko indi mooy parce que y a pas des textes clairs parce que ñun jéemuñu gérer daara yi noonu lay demee teg ay loi yoo xam ne nañ ci gérer daara yi te sénégalais gis nga bu gëmee Ousmane Sonko man gis naa keroog bi may dal ci Sonko ay boy yoo xam ne mais je sais que bëgg nañ ma quoi avant on était en bon rapport de ñu ma bëgg quoi ñoo xam ne dañ lay yàgg a topp bëgg la mais ñu jëngu sa kaw am ñoo xam ni mais dañ lay bëgg mais bés boo laalee sëñ Touba wala nga laal dara mais dañuy jëngu sa kaw même bu nekkee lu leen di wax dëgg la comprendre nga parce que sénégalais mooy léegi nag imagine nit yooyu nga fexe nit yooyu laa la wax nga fexe ba ñu gëmee noonu yonent bi nga fexe ba ñu gëmee noonu seen réew nga fexe ba xool vous aurez le meilleur pays au monde parce que sénégalais ni muy gëmee la buñ ko flippé rek ñu fexe ba parce que benn affaire dafa am Iblis xam na ni ñi muy créer yëpp gis nga pays de comme Sénégal par exemple Iblis dafa am xam-xam moom il sait que gis nga ñii nii gars yi sénégalais yi bés bu ma leen mayee tuuti réppi rek ñu yàq sama programme loolu la comprendre moom moo tax ñu mel ni ñun daf ñuy sonnal ñun ñoo war a bañ nag il est tout le temps là di ñu kii di ñu jaxas mais ñun ñoo war a bañ nan la ñuy bañee mooy nañu dellu ci téere yàlla bi ak xadiisu rasulullah sallallahu alayhi wasallam boo nekkee murit sëñ Tuuba loolu la wax boo nekkee tijaan loolu la wax boo nekkee kii avant ñoo ñëpp sax sahaaba yi loolu la ñu wax rasulullah sallallahu alayhi wasallam loolu la indi sahaaba yi ñu indi diine biir Sénégal loolu rek la ñu indi donc ñun ñoo war a yeewu ñun sénégalais yi ñu xam ne suñu ennemi du gain bi nekk en face de toi l'humain qui est en face de toi di la wax lu la neexul du kooku de xam nga kan la ñi nekk dans la lumière là di la gis te doo leen gis mooy jinne yooyu shayatin yooyu nga xam ne dañoo promettre ne yaa Allah sa nit yi naa leen yóbbu safara mooy Iblis ak taalibeem yi ñooñu ñooy les vrais ennemis parce que ñoo ñuy dégg ñun dégguñu leen ñoo ñu gis ñun gis ñu leen ñu ñëw jaxase benn Fatmata Danso ak jaxase ko ak Jules Païko xam nga li ma jaxase fële parce que bés bu sénégalais seen programme réussir rek automatiquement ñoom ñëpp dañu dem àjjana te moom dafa promettroon ne ñun ñëpp safara la ñuy yóbbu donc dañu yàq programme am donc bu ñu xalaat chaque fois rek le monde visible la toujours suñu xalaat nañ ko yóbbu ba ci le monde invisible le monde des énergies mooy ñoom Iblis seen monde ñoom ñoo ngi toog fii di ñu dégg dama leen di jox benn exemple bu ndaw pour ngeen comprendre ñu bëri seen stratégie quoi ñoom dañuy ñëw yenn saay benn par exemple kenn feebar nit feebar ñoom ñoo koy dugg de ñoom ñoo koy dugg ak seen ngelaw nit ki feebar bu nit ki feebaree ñu yóbbu ko hôpital yëpp du wër ñu ne waa ji de hôpital yëpp yóbbu naa ñu xool nag benn charlatan boo xam ni wala kenn koo xam ni même bu nekkee nit ku baax ñoom dañoo bëgg Iblis li mu bëgg mooy yow nga bàyyi yàlla nga commencé shirk nga commencé topp sa sëriñ nga bàyyi yàlla quoi xam na lay def dañ koy yóbbu ci hôpital yëpp waa ji du wër parce que ngelaw la ñoo dugg ci biir nga yóbbu ko ci sëriñ boobu rek sëriñ bi laal bopp bi rek te parce que moom doigt rek lay defaan day ñaan yàlla rek mu laal bopp bi rek waa ji wër automatiquement xam nga waa ji wëree lan moo tax waa ji wër parce que ñoom ngelaw bi nekkoon ci biir nga xam ne ñoom la ñoom ñooy rocceeku ñoo koy tey bàyyi waa ji wër pour yow ngay noo parce que preuve nga am mais yóbbu nañ ma hôpital bu nekk wéeru ma ñu andi ma ci kii mu laal sa bopp bi mu wër mais kii nitu yàlla non mais kii mooy parce que feebar métti woon na trop xool réeral na la stratégie boobu la shayatin yi di gën a dawal biir Sénégal def leen très attention ci loolu Iblis ñoo nekk ci ginnaaw tout ce qui se passe franc-maçonnerie beeg yooyu mënuñu toog ñu ne ñu suratul Anfal yàlla mu ne Iblis dafa jël forme nit ñëw taxaw
yàlla moo ko wax jël forme nit ñëw taxaw di réeral waa Quraysh ah waa jooju bi ñu naan waa Quraysh dañ dem rey rasulullah sallallahu alayhi wasallam ah paa boobu jóge benn màgget boobu na man Najd côté Najd laa jógee nangam waa mais idée bi ngeen joxe baax na de da ngeen joxe tribu bu nekk nga indi benn jeune ngeen rey la nekkati Iblis la woon xam ngeen kii nu mu sax kii nu mu tudd sax Abu Hurayra radiyallahu anhu ah biñ ko dénkee baytil maal biñ koy dénk alal ji Iblis ñëw seet si ko ba mu koy jox bi mu koy jox secret wu ayatu kursi yu rasulullah salaam ne ko fenkat la de mais bii moom li mu la wax dëgg la parce que ayatu kursi yu mën na la défendre ci lu bëri mais Iblis bi muy ñëw ci Abu Hurayra radiyallahu anhu lan la ñëwee forme nit la jël lan bu nekkee moo ngi koy def jamono yooyu lan moo koy teree def tey en 2001 wala dañoo ne Iblis yow Iblis de 1432 à 1545 rek ngay mën nekk nit après loolu doo mën est-ce que loolu moo mais amul Iblis day nekk ba léegi am na ñooy gis fekk du nit Iblis la ñoom ak seen shayatin yi loolu tant que sóoraale wuñ ko xalaatuñ ko mais dinañ continuer di xeex suñu biir di réer naan noo kii moo ma jëw noo kee dëmm la kële la ñoo ngi ñuy dégg ñun dégguñu leen donc nañu bàyyi di concentré wu ci monde bi kese nañu xalaat le monde des énergies te nañu was-wasu Iblis bi tamit ay ñoom Moustapha Diakhaté mën na was-wasu Iblis moo leen waxloo moo tax chaque fois ñuy muslu ci Iblis mais loolu yëpp mënul am tant que tamit respecté wuñu suñu diggante ak yàlla il faut ñu respecter loolu xam nga ñu xam ne lu bëri benn ennemi la ñu am avant dara mooy Iblis bien que am na nit yoo xam ne nag ils ont choisi d'être talibé Iblis léegi daal pour revenir daal Moustapha Diakhaté jégalu na nee nañ ko baal et tout bon nit nag bu baaloo jeex na mënatuñ ko fu mu waxee parce que Sénégal dañoo tàmm loolu léegi fu mu waxee ñu ne xool waa ji bon ji de moo fi waxoon lii bu nekkee jégalu na ah moom paa la mag mu ñëw am modestie wu ñëw jégalu mais c'est fini quoi dañoo war a fàtte comme si affaire moom tey mu jàng ci affaire bi moo xam ne bés bu defaat ak moom ak ñi mel ñoom bés bu defaatee loolu Sénégal dañ dal sa kaw loolu rek moo si am solo mais nag dañ ko baal du ñun sax ñoo koy baal ñun sax ñun ñooy ñen sax bay condamné baale sax ñun lañu wax dëgg mën nañ ne li nga wax du yoon de mais du ñun ñooy condamné yàlla na ko yàlla baal ci li mu wax mën naa am dafa juum ni ku dul juum amul nuyu naa leen yéen ñëpp waay sama gars yi jërëjëf